sur l'actualité. Ñu ñëwaat ak yeen mbokk yi comme niñ ko défé won US ci leneen lo xamné dañu sétlu wat né tambali na nekkat ci biir réew mi. Muy wax ju dëgër, wax ju amul téggine ak téggi worma go xamné dem na ba japp nañ né sax képp ko xamné défoko day melni do sénégalais wala bok melo ni nga wara mel. Gis nañ fi fan US ko xamné génn na xass moromam mbam xox. Ñu dégg kenen ko xamné xasson na moromam unko. Dégg ko xamné itam wax na moromam xaj ak ko xamné wax na moromam tan ak yu mel nonu yo xamné ay waxi ñaawlu nit di yëkëti la di tek ci moromu nitam ngir méré ko wala bok ngir bëgg ko tontu ci lim ko waxal té ñu bari ci ñukoy def ci ñooñu bo sété bu ci biir am nañ tolluway buñu am ci diiné wala ragné nañ leen ci réew mu bok ci lu bari ci li xew ñuy ci yé nit ñi wala ñu ci faral di wax loolu nak xalé yi buñ ko dé dégglu ak kenen ku mënti doon diko dégglu sa xel du dal ci réew mi ndax réew mo xamné animosité moy ak bañel day feñ ci waxu nit ñi bo ku wax sax ga tit ne bu jakarlo ak moromam sañ na jël gannaay sax dur ko ko lolu doon na lu doy war lo xamné ñun ñepp war nañ ci tambalé def sétlu ba paré bay ci xel nit sañ nañ ko waxal dara mu mer waye ci ak tontam rawatina mu tok ci télé wala mu partager ko ñepp di ci jot wax ji war na mëna am worma ndax ki gay tontu ci réew mi la dëkk am njabot am itam ño xamné ñuko jégué la ba buñu déggé lolu mën na leena metti bañu jox sax bëgg fayu lolu nak ci ñu mu juggé ñing leen ci bayyi lo xel né nit mën nga ko mère rek lu né wayé bokoy waxal naga wax wax ju rafet naga wax ju am téggine gis na fu Seigne Touba bind né kuy top yalla té amul téggine du am mukk lu bëgg du am mukk lu bëgg moy top yalla gi julli gi ak wor gi lu mënti def du ko jariñ dara nit bu féké jullé ak wor mënu ko yobbu ci muy wax wax ju rafet ci buy wax ak nit mu xamné fi la ko wara jaar ba wax ko li mako wara wax wax joju amul jariñ kon ñi ngi wax né liñu sétlu jamono yi té duñu tuddu ay tour ndax ñun loolu taxu ñoo jog wax nañ né suñu liggéey bokku na ci sa su né di jox nit ñi information ñu ci bayyi xel waye duñ fi tuddu yu tour ñun itam ñu ñuy tontu ba tax lañ bëggoon sax ñu fossé ko waye dal buñu waxé nit ñi dañ xam wax joju fan la joggé won ñu bayyi ko xel té xam né warul du yoon té Sénégal liñ ko daan ragné rawatina ab Sénégalais bokku na ci waxam da daan am téggine da daan am warma bañ na ko ba da ngay fen di tuup ci kaddu gi daawu ñuko wax sax dañ daan wax dafa wax mu toxu wala wax ji worona ak lu am wala wax ji safa nona ak liñu gis loolu la mag ñi daan wax waye sax bañon na nit bu juume sax ñukoy wax kaddu gogo te legi ñu bari ci ñun dañ koy wax ba di am fu ñuy ag ci lo xamne rafetul du téggine té du warma nañu ko bayyi xel ñu ñëpp bayyi ne xel ne so nekké ci télé wala fo mënti waxé ay xalé ñi ngi lay dégglu te xeyna sax ci yow lañuy roy wala xeyna yow lañuy bayyi xel sa wax bu rafeté xeyna da nga leena tagat ci wax ju rafet waye bu ñaawé buñu génné loolu lañuy top diko répété té mën na doon ak galankor ci réew kon ñu ngi leen di sante di leen gëreem ci top ngeen di top ci capsule l'actualité di leen jox dig dajé benen yoon